parce que la réalité mooy Adji Raby Sarr bu ëmbee nañ ko laaj maître El Hadj Diouf ak waa kër El Hadj Diouf peut-être ñoom ñoo xam kan ma ko ëmbal wala ñoom ñoo ko ëmbal je pèse bien mes mots bu ëmbee ñoom ñoo ko ëmbal. man mii de El Hadj Diouf masuma jege Adji Sarr ba di ko tëddee. tonton Babacar bu ñu fàttalikoo depuis interview bi Adji Raby Sarr njëkk def bi ñu ko laajee mbirum ëmb bi dafa ni loolu vie privée am la lan moo ci sa xalaat. lan moo gën a privé tëdd bi nga tëdd ak nit parce que ëmb nga wala ëmb c'est la conséquence de tëdd bi mais nangu na ni tëdd na di wax ay wax yu salté def na ma lii ah ba ñu ne ko est-ce que da nga ëmb mu ne sama vie privée la. ñoom daal seen lépp a juutu bopp la ñuy doxee di xalaatee taat moo tax erreur yi yëpp am ci may fàttali nag ni lii Babacar Touré mu ngi ko waxoon at ci ginnaaw ci benn interview bu mu accordé loon waa Sans Limites en tout cas un an après ñun ñëpp gis nañ que ni Adji Raby Sarr ëmbul woon en réalité. parce que la réalité mooy Adji Raby Sarr bu ëmbee nañ ko laaj maître El Hadj Diouf ak waa kër El Hadj Diouf peut-être ñoom ñoo xam kan ma ko ëmbal wala ñoom ñoo ko ëmbal je pèse bien mes mots bu ëmbee ñoom ñoo ko ëmbal. maître El Hadj Diouf dégg nga li Babacar Touré waxoon un an ci ginnaaw mu mel ni tey lañ ci tàmbali di dégg ay affaires alors maître permettez-moi de vous poser la question maître Adji Sarr su ëmboon kan moo ko ëmbal. man mii de El Hadj Diouf masuma jege Adji Sarr ba di ko tëddee. d'accord maître pour une fois ñu war laa gëm alors que at ak lu teg yaa ngi wax di teg lu nekk ci deru Sonko te nga baal ma dara du ci dëgg alors maître ndax war nañ laa gëm bref dinañ ci ñëwaat tonton Babacar un an après ba mbir yi tàmbalee gën a leer maître dégagé na bal bi en touche en tout cas bàyyi na bumbi nee na sàccul xar mi. Adji Raby Sarr bi mu demee gendarmerie avant mu dem gendarmerie bi mu waxee Ndeye Khady ne ko damaa ëmb Ndeye Khady mu ne ko kan la mu ne ko non dinaa la ko wax après parce que problème la bi mu demee gendarmerie commandant devant le capitaine Touré bi ñu waxee waxu ëmb bi nee na moom mësuta ëmbul mësuta ëmb donc Adji Raby Sarr bu ëmbee à partir du 5 février lay ëmb te ñu ko ëmbal nag nañ laaj Sidi Ahmed nañ laaj maître El Hadj Diouf ak ñi nga xam ne góor ñi ko wër góor ñi ko séquestré ñoom ñu war a wax kan moo ko ëmbal. lu doy waar ndax tey sax nag waxatuñu waxu ëmb Adji Sarr sax nee na musul wax ni daa ëmb mais ñoom ñëpp a yem y en a pas un pour taper sur les autres fen boobu moom nu mënti demee il fallait que ñu teel ci génn ëmb moom doxatu gileem la ci kaw rek la jëm. muy loolu moo tax puisque xam na ni loolu ay fen la woon fen la boo xam ne du dafa il faut mu prouver quoi parce que ku ëmb tey xanaa nga am peut-être mu nekk grossesse su éléphant mais bu dee grossesse nit la dans 9 mois dafay am doom donc comme xam na ni fu mu nekk nii fen yi wër nañ ko moo tax mu tourné mu naan leen ne non lii vie privée la. vie privée en attendant beneen nar buñ ñu jox. vraiment ils nous ont pris pour des demeurés. foog ni ñun daal du ñu xalaat. yenn saa yi ma dem ba ni mais vraiment lan moo tax en réalité lii yëpp mu jaral leen ko. lan moo tax ba maître El Hadj Diouf ne dee rek. mais dina acharné wu ci kaw Ousmane Sonko ba du jarati dara. lu waral maître décidé wàccee boppam perte dignitéem ndax jéem a tuutal Ousmane Sonko. li nit ñi di fàttee ci mbir mooy maître El Hadj Diouf lu tax muy dee ci jàppale Adji Raby Sarr mu jaral ko lu nekk parce que à la base derrière tout ce complot là il y a Mamour Diallo bu nekkoon directeur général bu cadastre Mamour Diallo bu ngeen koy fàttaliku moo ko Tahirou Sarr Ousmane Sonko ñoom lu tuumaaloon affaire 94 milliards yi ba Macky Sall dàq ko Mamour Diallo son avocat moo doon maître El Hadj Diouf maître El Hadj Diouf mooy avocat Mamour Diallo moo taxoon fu mu toll woon di saaga Ousmane Sonko di ko waxal lii di ko mu nekk noonoo ak Ousmane Sonko tey jii am na opportunité ci coup boo xam ne Mamour Diallo loxoom mu ngi ci biir moo tax tey El Hadj Diouf taxaw ci taxawaay bi mais taxawaay bi ñu taxaw ñun lay menacé seen menace la sécurité du Sénégal une menace la vie de tous les citoyens sénégalais donc jot na ñu waxaat encore ak ki nga xam ne mooy seen kilifa mooy ki nekk ca xayma ba mooy Macky Sall na wax ak maître El Hadj Diouf na leen artu parce que fu mu nekk nii ils sont en train de fragiliser même au-delà de la du régime de Macky Sall mais ils sont en train de fragiliser la démocratie et les socles même ñi nga xam ne ci le Sénégal tegu su ma la nee maître El Hadj Diouf yemuma ci loolu parce que maître Sow mi ñuy wax ni moom moo bind lettre bi mu di ko bañ mais Sow moom goro la ci Mamour Diallo encore ça revient à ñoom yaa may dégg un groupe d'individus ñoo xam ne dañuy def ay délits parce que li ñuy def crime la sax du délit lu ba lu mat 94 milliards ñu tuumaal leen ci loolu mais yéen pour ngeen blanchir pour ngeen couvrir ki leen tuumaal ci loolu il faut ngeen fexe nu ngeen ko faagaagalee ba pare état bi nga xam ne Macky Sall la moo ko représenté ne lii opportunité la coup la boo xam ne dama koy jëlee moom bu boobu ko ma réglé compte Ousmane Sonko. ndekete yoo Ousmane Sonko di taal bu yàlla taal. Sonko di ki yàlla fal. kooku mënoo réglé compte am te réglé woo compte ki ko sàkk wàccee ko ci jaam yi. ku weddi nag jéemal. laajal picc mi ne woon dina naaw ba fekki jant bi. xaw ma ndax mujjee naa àgg nag. waaye ay dunqam benn fekkewu ko ci. à bon entendeur salut.